La ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. والجهل والكبد. هذه التحديات التي هو تحديات الحضاره، تحديات الحياه، تحديات حتى العرفان والعمران. اذا الشيخ اراد الله ان يبني له مدرسه او جامعه او اي شيء، مهد او شيء، على هذه الكلمات الحديثه لم يكن موجوده في ذلك الوقت. اذا هو استعمل مدرسه. اذا المدرسه ليس مكان فقط، ولكن منهج وحياه، وهو كل حياه كل مريد. ولكن الشيخ الخلفاء المتاخرون ارادوا ان يجسدوا هذا في مبنى. اول من بدر منه المشروع والشيخ احمد والشيخ عبد الاحد والخليفه الثالث والذي بنى هذا. فكان هذا لم يكن حتى في المدينه، كان بعيد جدا في ذلك الوقت. بسبب صالح هو جدي، فبدا المشروع من جديد واكمل شويه ثم توقف شويه، ولكن كان فيه دراسه تقليديه، دراسه في المحضره، المعاهد القرانيه والتعليم الاصيل كما في القرويين كما في السابقين. وبعدين في عصر الخليفه السادس والسابع بدا المشروع من جديد، ولكن لم يتطور، ولكن كان فيه يعني تصور المناهج وما الى ذلك والبرامج وما الى ذلك. ثم في عصر الشيخ منتقى يبدو ان الله تعالى خصصه لهذا المشروع جاء واكمل كل شيء. وكان كما هو معروف في المريديه كل شيء يكون في تمويل ذاتي. الهدايا هناك، يعني الهديه، الخدمه، الهمه، هذه وسائل، وليس الاعتماد على الذات، على الله اولا. فلا إله إلا الله، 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 فلا إله إلا الله. kamu soal minum soal ini dia ya ibu apa deh tarik Ramadan mama lagi tarik Ramadan almuslah ini almuslah Sering Mustafa almuslah tarik Ramadan ala sebab nyar anak tu nyai nu jadi baik tu nyar kan ini benar tu sini du awlo lemin ma usah nyar ya ko lemin almusal nyar ini dah ya ko am jam ko na ñewon na fi at mom waaw mbaa fekk ko kon ya kete di moom ñaar su gis yi dana ma gis genn wàll ah bon imam de wul soxna man xam na yow sama gis xari yow ana waa réew ma fa bay ko de la France, directement de la France. On me demande si tout le monde va bien. Mamour, nous gagnons. Qui a ça? Il présente ses frères. Qui Mamour? Mamour ça, il y a pas. Ça, des fois, on va dire, dame moi mon ça, da. su fekkee kenn doomu ko muy moom bu ñu leen ndaa nag ndaa dellu ñu toog ci wolof muy Abdourahmane muy sëñ ñu daamaar xel lu xadir xam nga lu xajale
سر الحروف. قال ان الدال يعني اشاره الى محمد والدال مع الثلاث اللقاء اشاره الى جميعهم يا ايوه يا ما تكبر انا ما غير Bapak kan, bau, sama si bapak kan tinggal bapak ini, tinggal mana bapak ini, si bapak kan mau nang minum dulu, jangan dafa wax ñoo ngi ñaan si ñaanal ngir ñu xam xol bu dal xool nga gaje mooy naaw ñu bari na yëngu wóoluwul ni nga xam ba dem ba ci kaw étage te li ñu ci alxuraan di déggee na dëgg moom waaye lu mu sax damay dëgg شفاء المدى. il faut juste éclairer son esprit, purifier son esprit avec une intention profonde. Quand vous venez vers la chair, etc., c'est de juste purifier l'intérieur et Dieu sera de grand profit. ngeen bëgg yàlla ngeen ko am nga ay doo ñaan ma li nga bëgg yàlla nga waxal li nga bëgg yàlla bëgg yàlla li nga bëgg yàlla li nga bëgg yàlla En fait, on peut demander à Dieu de sacrifier. woon enchaîné ci seen rek waaw ñu ngi naan café soog a dem. waaw café gi xam naa barke nañ léegi. waaw ayca ko waaw sëñ Lam sëñ Lam. waaw waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw. ça va bien. alhamdulilah. Le voyage ça s'est bien passé. alhamdulilah. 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 jërëjëf Fallou Sarr. La
la fa la ilaha illallah fa la ilaha. Ça serait une grande salle multifonctionnelle. Là-bas, il y aura des médias. L'auditorium, là-bas, c'est multimédia. Est-ce que vous utilisez pour ça l'argent de la zakat ou pas? Non. Vous utilisez l'argent interne à la tariqa. Voilà. Ce que les talibés donnent. La zakat, c'est pour les démunis. C'est pour les démunis. Ça ne doit pas être normalement mis dans les constructions islamiques comme ça. Ça doit être donné aux démunis. Tandis que le hadiya, les hadiyas qui sont donnés par les mérites, normalement, ça doit servir à l'œuvre divine. Comme ça. Donc n'importe quelle œuvre peut être, dès que vous faites quelque chose pour Dieu. Ils le font volontairement. Voilà. Sans obligation. Ils le font volontairement. Parfois, quelqu'un va prendre beaucoup d'argent, il le fait, ou bien des autres. Il faut le comprendre dans la qualité globale. Il s'agit de voilà. Ça dépend à l'intelligence de la mémoire. Il y a des élèves qui ont une très bonne mémoire. La